oustaz kon ñëppay woyaan comme ni nga ko waxee oustaz fi ñuy ñëw rek mooy tey kilifteef tey fan la war a yem ci diggante ki nga xam ne rek mooy diggante waaye ñaari way dencante maanaam kilifteef fan la war a yem ci jëkkër jëm ci soxnaam ndax dañuy gis ne léegi jamono ji góor ñi dañuy faral di wax ni jigéen ñi nangootuñu kilifteef waaye kilifteef googu fan la war a yem. waaw kilifteef moom xam nga góor ñi moom dañoo mën a kaas rek waaye jigéen moom buñ ko xasee may jëkkër nag ci yoon jëkkëram a jël palaasu papaam ci moom jël palaasu yaayam ci moom jël palaasu boppam ci moom kon sa jëkkër mooy sa ndey mooy sa baay mooy sa borom kër waaye na ko mat nag da koy mat na fekk yërmande ga woon sa baay ak cofeel ga ci sa ndey ak mbëggeelu boppam day dajaloo ci yow waaye waxul ne rek yaa jël palaasam ci soxor yaa jël palaasam ci dóor déedéet fa ko bàyyam féete woon ndeyam féete ko fa yaa ko fay féete boole fi nga ko war a féete yow jëkkër ji c'est ça le problème kon donc loolu mooy dëgg kenn ku ci ne nga fexe ba yërëm ki nga nekkal jigéen bul dem ti tàggoo waxuma yëgle tàggool Iran kat dafa am ab tour yëgaloon ma ko may laaj ndax mën naa caa dem mu ne déedéet waaye sangu ba set war say coquette ne yow waxoo sa turam yow maa ngi dem tour ba ma ne la yow demal waaw yow maa ngi dem tour may la yow demal kon foofu góor gi itam na dëggu parce que bul jéem a jubbanti sa jabarti juboo yow parce que li ngay tere yaa ko war a njëkk a bàyyi li ngay digle yaa ko war a njëkk a def cër bi nga bëgg sa jabar jox la ko yow yaa koy njëkk a jox mu delloo la sëy nawle la du jaam jabar du jaam góor du sangu jigéen jigéen du sangu góor kenn ku ci ne sa nawle moroom nga da ngay rus lu bon ci moom mu rus lu bon ci yow parce que li ngay tere ak li ngay digle boo ko bàyyiwul li ngay digle defaloo ko li ngay tere bàyyiwoo ko mais sa jabar mënu koo bàyyi même bu koy bàyyi du ko def 100% kon moo tax alquran waxoon ñu ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa takk leen seeni façon seen genre ni nga mel yow ndaw si bëgg ku ko mel seetal góor gu ne mel nga sëy ak moom coow du jib góor gi itam na seet jigéen ju mel ni mu bëgg coow du jib bu loolu amul ci coow ngeen di dëkk voilà. dëgg la kon yaakaar naa loolu tamit am na solo yaa saas ñu gis ne tamit ci réew mi fi réew mi tollu jamono ji weerante geeg xaawante sutura geeg bu defante lu ñaaw li bëri na loolu ci réew mi tey ban jàngat nga ci am ak ban conseil nga siy joxe. man de loolu awma ci coro awma ci wax man daal xam nga lu ma intéressé wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yàlla nee na maa bind nit maa bind jinne bi ma leen di bind pour ngeen jaamu ma gannaaw man ci xeetu nit laa bokk ma góorgóorlu rek jéem koo jaamu gis ngeen coow yi ngay dégg man duma mos ci xaalis bi di ku falu dooma fal ku fal dooma laaj conseil ku falu dooma may oto dooma may kër man luy sama yoon til te ma ànd ak yàlla mi ma yor rek jigéen kay bu amee jëkkër lu jëkkër ja doyadi moo gën faru doy am déet kon nañ ma bàyyi rek ma ànd ak nga xam ne moo ma bind moom te man baaxuma gannaaw jubuma nag ma ànd ak yàlla mi baax ndax mu man maa yërëm mooy dëgg man coow yi nekkuma ci parce que ku sa mbir baax nga fàtte ñu doon coow kon bàyyi ma rek ma ànd ak yàlla mi nga xam ne du ma fàtte abadan te nee na boo ca tolloo taloo ma bis boo ko weesee dootuma la tal nasullaha fa nasiyow yëg naa ne bañ ca tolloo faale wuñ ma waaye léegi nag coow la jeex na yépp jeex na faale wu ma leen mayit kon bëgguma yàlla bañ maa faale naa nekk jaam bu bon rek ci kanam moom mu di ma bàyyi xel moo ma gën a lii ci de soxlawuma dara soxlawuma seen xaalis soxlawuma seen ndombo tànk soxlawuma seen pal niñ dox fële seen dara soxlawum lépp yàlla bëgg naa ko mais seen lépp bëgguma ci dara moo tax duma ci wax sama yoon nekku ci buñ jekkee dañ oto bu paan la rek oto bu puus di doxal bu ma puusee ba mu tàkk borom oto bi nii la jërëjëf waay Iran teg moo tax may leen ajee toog kon daal bu ma déggee sa wax mooy fi ma doon bëgg a ñëw rek mooy ci coowal Ousmane Sonko li gis nañ ne fan yi am na problème ci salon de massage boo xam ne demoon na fa ba jëlee fa ay jafe-jafe ñu jiñ ko mbirum viol lan nga gisee coow loolu. duma ci wax de sama yoon nekku ci duma ci wax
mukk man lu ma ñorul du ma ci wax sama yoon nekku ci sama yoon dem leen ci ñuy seen yoon dem leen laaj ko ko moom ak ñi nga ma tuddal ngeen laaj leen ko ñoom moom lii nga ma laaj man moom ko ok jërëjëf. waaye sa salon de massage tey ñu gis ne dafa bëri lool ci réew mi lan la l'islam wax ci salon de massage. waaw xam nga gannaaw dañuy am ay autorisation da ngay dem ci ñi leen koy may rek nga laaj leen ko ak ñoom ñi ko yor mais Iran yoonam nekku ci.